Assalamualaikum Boki, tayla gaw juroom ben fan ci wéru tabaski ci atum jinni ak ñent témir ak ñen fuk ak ñaar ci gadda yunus bi sallallahu alayhi wasallam depo fuk fan juroom ñaar ci wéru zulhijja ci atum ñaari jinni ak nit ak ben juroom ben fan bokul ci limi fatti lim bu rafet la kon tay ci gaw bi rafet na ci lepp ba mu dess ku ca sangu wala ku ca foot liñ ci gëna tamu nak moy ku ca watu ñaanu bis bi Allahu akbar Allahu akbar La ilaha illallah Allahu akbar walillahi alhamd moy kabar ñi def ci fukki fan yi jëk ci tabaski hadithu bis bi yunus bi sallallahu alayhi wa sallam neena la yadkhulu an-nar ahadun fi qalbihi misqal habati khardalin min iman ko xamne lu toll ne pep pobar mi ngi ci sab xol ci ngam yalla do tabbi sawara hadith bi muslim moko netali billi suba waxtom dana tabbi juromi waxtu wutegal fan wéru simili ak ñent tisbar ben waxtu ci beccëk wutegal ñen fukki simili ak ben takusan ñent waxtu ci ngoon wutegal ñen fukki simili ak ben timis jurom ñaari waxtu ci ngoon wutegal ñen fukki simili ge jurom ñetti waxtu ci guddii wutegal jurom fukki simili ak ben lolu moy waxtu julli ci Touba ak diko wër bu fekke ne ko Touba soko fété penku ñaar fukku ak jurom ñaari kilomètre yu ne wañil ben simili soko fete sowu wala ganar wala sarum temeri kilometre dina yokal ben simili jant bi dana fenk jurom ben waxtu ci suba wu tegal ñen fukk simili ak jurom ñett deso jurom ñaari waxtu ci ngoon wu tegal fan wéri simili ak jurom ben yalla nu yalla nangul te nangul len amin